غوث البرية مفتاح الولايات شيخ تجاني مصباح الدجانات. غوث البرية مفتاح الولايات شيخ تجاني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله من أعطى لتجاني مرتبة القدم وقدم الولايات، حمدا كثيرا مدى الدهر بلا فتر لما هدانا بمصباح الدجنات. شيخ المسائق خوص الناس يا سيدي أبا العباس معيني في الشكايات. يا وارث سيد الأكوان من قدم، يا منقذ الخلق من شر الضلالات. كم نال منكم فقير كل مطلبه من العلوم وأسرار وحاجات. فأنا اليوم محتاج في بابكم لكل خير مع إحلاه الحالات. فأنا اليوم محتاج في بابكم لكل خير مع إحلاه حالات. ومركب هين وحسن سيرته يسر لنا حوزه خير السيارات. صل وسلم على المختار خالقنا وآله صحبه سوي الضمانات. ورضي الله عن شيخنا مولانا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني وعن خلفائه أجمعين. يا همة الشيخ فاحضر لنا في هذا المحضر والتف لنا بنصر تأتي لنا بالسفر. mbokk yi gannaaw bu ñu musloo ci saytaane mi dàq tàmbali si tur yàlla mi xéwal mi de yëpp ci àddina yaram dina rek ci àllaaxira. mboolem xaaj sant ñaal na yàlla mi nga xam ne moo may ko ñu tijaan bi te mooy Cheikh Ahmad Tijaan yi martaba katmu mooy martaba bi nga xam ne dañ koo nëbb ci ko dul yàlla ak yonent bi ak moom. gannaaw bu mu ko maye woon martabatu xatmu wilaayat yi mu mottali wilaaya yëpp. ñu ngi sant yàlla ci loolu cant gu bëree bëri diiru jamono yëpp dañuy sant yàlla ci lu dul dogganti, ndax li nga xam ne ci li ñu gindee ci làmp bi nga xam ne mooy làmp lëndëm bi nga xamee ne gindi nañu ci làmp lëndëm bi te mooy cheikh bañ xam cheikh moo tax ñu xam yonent bi xam yonent bi moo tax ñu xam yàlla. ñu ngi koy sant boobu dappet làmp boobu nga xam ne mooy làmp lëndëm yi mooy sëriñ si yëpp, ndax képp ko àgg ci yàlla rek foog nga jaar ci moom. te mooy xettalikatu nit ñi. yow suñu sang bi yow ki nga xam ne yaay Abal Abbas, yow la ñuy dakkante Abal Abbas, yow yaay ki ñuy dimbale si suñuy tawat suñuy jàmbat yëpp. yaay ki nga xam ne bu ciy jaaree ci yow rek nga dimbali ñu si. yow yaay ki doon sangu mbindeef yi ci di njëkk ci këddam booba aadamaa ngi ci diggante ban ak suuf ñu ko boroom xam-xam yëpp waxee. yow yaay xett li mbindeef si ci xayu réer. képp koo xam ne ji xam na la rek réer dafay dem ci moom. bëri na boo xamee ci yéen du ñàkk bépp xaajoom ci xam-xam wala ci ay mbóot wala ci ay sox xaajoy àddina. lépp lu nu tudd rek bu ko sàkkoo ci yéen am, ndax Cheikh lépp lu ñu soxlaan ci moom rek boo demee ci moom ñu defal ba tey nag ba noonu. ñun tey ñu ngi xaajoo ci seen taxaw ci sa bunt bi ci bépp xiw di ko soxla ak defar suñu def. waaw fii nag mbokk yi damaa xubbeekoo loo xam ne lii si mel ni andiyaati naa rek suñu andiyaati la. waaw ab xasida la boo xam ne ñaa ko defoon. waaw ndax dafa amoon ba nga gënee nekk gone sama bàyyi ne moom ma soxloon benn montor mu ne ko bàyyi ma montor mu ne ma fa ma taggale Cheikh Tidiane. soo ko taggee ci ay bayti rek ma jox la montor bi. booba nag ma def lii laa defoon.
damaa waxoon alhamdulillahi lazi ataana bi fadlihi ahmadana tijaani muqisuna nasiruna billahi fi kulli waxtin wa kulli samaani loolu laa bindoon mu mbiri kulli awliyallahi qadbul wilayati bi juni mayni ya rabbi aati lana saatin bi jaayi cheikh ahmad tijaani muqisuna fi kulli ma aradna min alxawaaji fi haza alfani kazaka fi yowmina al axiri hatta daxalna maahu aljinaani salla wa sallama ala almuxtaar rabbi wa alihi wa sahbihi al ahyaani waaw mu jox ma montar bi donte xasida bu taqatu la waaye nag waaw góor gi xamoon na ne def naa sama mu xaawala mu kontaan si moo tax bi ma buggee oto tamit ma def xasida bii moo tax ma jeexale ko wa markabin haynin wa husnu siiratihi yasir lana xawsuhu xayru sayaaraati yàlla na nga jàpp naa waruwaay bu jàppandi maanaam bu nooy bu baax te muy gën te nga may ma tamit lu koy doxal rafet ak doxalam nag ma ko yombalal ak ma xam ko te muy gën di oto gën di waruwaay yi waaw salli yàlla nga julli wa sallim te nga musal xaalifanaa yow aji bind suñu alal muxtaar yi ci kuñ tànn wa ali ak ñoom sax bi ak saxabaam sañu damaanat ñuy borom ak warlu nga xam ne yonent ñii war na la leen xal janna ñii war na la leen lu bëri moo tax ñu ubbee ko waxtaan wi sant yàlla ci mi nga xam ne moo ñu baax ci baax jëm ñu baaxee woon indi ñu yonent ci yàlla Muhammad muy gën ci mbindeef ci baax googu lañu baaxaatee indi ñu Cheikh Tidiane muy xatmul wilaaya yonent bi nag xatmoom bi moom xatmul nubuwati bi benn mooy yonent bi ñëw gannaawam Cheikh nag yonent mën naa ñëw gannaaw waaye nag kenn du àgg ci maqaama bi mu xat loolu mooy xatmul wilaaya mu jox ko martaba wala xat mi ba pare joxaat ko martaba beneen bu gën a koy xat moom mooy maktum mooy bi nga xam ne waaw kenn xamu ko ba ku ko xam ña ko xam yonentu ko xam te du ko xam ne te loolu doomu aadama yi rek da ngay gis koo xam ne si nguuru àddina yi rek dañ koy xamal loo xam ne duñ ko xamal keneen du ko xamal keneen danaaw si nit a man loolu waxuma laa yàlla bon loolu nekkul loo xam ne mustahil moo tax ñu tàmbalee ko bayti bi ko sant bu bëri ndax yàlla ñu ngi koy sant ndax li ñu indi làmp yi nga xam ne moo jigéen la demee te mooy Cheikh Tidiane mooy xettali nit ñi ci moom la ñu defee tawasul ñu itam ci suñu xaaj yëpp waaw bañ ko defee ni montre su yomb nañu saa yoo ma soxla montre am oto ci mil naka noonu waaw lu tax ñu tàmbali ko xasida bi mooy tey dañoo nekk ci fàttaliku àgg gi nga xam ne Cheikh Tidiane àgg na ca maqaama bi nga xam ne mooy maqaama kat nga xam ne ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weer bi la noonu ñu ne woon nag nañ ci def waxtaan rawatina ñun suñu groupe bi ñu def moo tax ñu ñëw fii tey pour jéem a def ay waxtaan ci Cheikh Tidiane nag lu yaatu la moo tax ñun dañoo bëgg a waxtaanee ci benn téere lañ indi mooy ifaadatul ahmadiya li muridi saadatul abadiya mooy téere bi nga xam ne ñu tuddee njëriñul kojug ahmad ci taalibe ci ku namm texeeg abad faw koo xam ne dangaa bëgg a texe faw lii téere bi li si nekk boo ko jëfandikoo danga am texeeg faw te mooy ay waxi seex la fi def maanaam su doon xaddis téere bi mooy téere xaddis yu waxtaanu seex ki ko doon taalif mooy sang bu tedd bi Seydi Mouhamadou Tayyib ibnu Seydi Mouhamad al-Hasani al-Shahir bi Safiyaani al-Tijaani Mouhamadou Safiyaani moo taalif téere bi tuddee ko ifaadatul ahmadiya li muriidati saadatul abadiya njëriñal ko jug ahmad mooy ko askanoo ci ahmad moom nag mooy li nga xam ne dafa jógee Cheikh Ahmad Tijaani ci ay wax loo xam ne dafay jëriñ bépp taalib boo xam ne dangaa bëgg a texe faw waaye Mouhamadul Xaafisul Misri Cheikh Mouhamadul Xaafisul Misri moom dafa def ko taaliq maanaam bu Safiyaani si indee firéem ba pare moom mu tagas ko mooy mu gën koo leeral
indi na si tarajimi cheikh maanaam ñi nga xam ne dañoo bind si dund cheikh bi bind na si mën na am ñu indi si benn nut rek moo tax bëgg nañoo indi ci waxtaan wi benn nut rek bu gàtt ci tarjama Mouhamadul Hafiz te doomam Ahmad defal ko ko ak benn nut ci ki nga xam ne moo taalif Ifaadatul Ahmadiyya te Mouhamad Hafiz def ko ak benn nubsa ci dundu Cheikh Tidiane nun nga xam ne moo ko def danañ ko wax su ko defee ñu ñëw nag ci hadisu cheikh bi lay taayalee ko benn muqaddima boo xam ne dafay dimbale nit dafay dimbale pour ñu mën a dégg waxi cheikh su ko defee ñu jël si waxi cheikh yi yenn hadis waxtaanee ko loolu lañ bëgg a def téere bi Mouhamadul Hafiz bu Shinqiti nag dafa am Mouhamadul Hafiz Shinqiti mooy di nekk murid ne ak Mouhamadul Hafiz al Misri ñoom ñëpp ay taalibey cheikh lañu Mouhamadul Hafiz al Misri moom mu ngi tudd Mouhamad Hafiz ibnu Abdul Latif ibnu Salim Sharif al Xasan yi moom ko jot Xasan la si silaam boo ko tollee mu ngi dem ba ci Xasan la sëtoo ci wàllu yaayam mu ngi sëtoo ci Omar ibnu Xattaab mu ngi judd ci atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak juróom ci gàddaay bi ci Kafar Xoros ci benn dëkk bu ñuy wax Kafar Xoros ci région Manoufiya la nekk ci Mis Égypte ñaari waajuram yu tedd yooyu ci la ñaan yaroo jàng li mu war a jàng ba nekk ko raw si ay jamono moom lañ leen tuddee mooy dañu wax ne mooy borom xam-xam bu xamaakoon bi parce que li yàq ko ci arab sax moom mooy gën a neexal mooy gën a firndeel li waa ji waxoon mu ne fa huwa al aalimu al allaama wa darakatu al fahaama fala aarun ala man wasafahu bilquttaaniyatu wala malaama xaamilu anwaari wa asraari tariqati aljaamiu bayna alshariati walxaqiqati liman jamaa bayna alxasanayni wa sharafayni addiiniyi wattiini muhaddisu suufiyati wa suufiyu lmuhaddisiin wa huwa lisaanuhum alqaatia xujaj almunkirina bilbarahiini adibu suufiyati wa suufiyu ladaba في الإنشاء لو أدركه لاستطاع به صبح العشاء وفقه الصوفية وصوفي الفقهاء فأين لأطرابه إلى مبدئه الانتهاء ظاهره مع الخلق وباطنه مع الحق كلامه يقرع القلوب قبل الآذان وتنشق له الجلاميد والجدران mu ne Cheikh Mouhamadou Hafiz mooy borom xam-xam bu xamaakoon bi mooy jotaakoon jéggaakoon bi amul benn gàcce ci ku ko melal ne moom mooy capitaine bi amul yeddeel ci ku wax ne moom moo xenu leer yi ak mbuuti tariixa bi ku ko wax kenn du la yedd moo dajale ba sariya ak xaqiiqa mooy ki nga xam ne dajale na ñaar ñu rafet nii mooy xasanayni xasanul juddu ak melo ak ñaari tedd nga yi mooy tedd ngay diine ak ban moom lañ daan wax naa ne mooy xaddiskatu suufiye yi maanaam su dee suufiye yi dañoo am fi muhaddis moom la waaye tamit moom mooy suufiye bu muhaddis yi nii ñi haddis jàng haddis ba kenn am nañ suufiye Mouhamadou Hafiz moom la mooy seen làmmiñ mi nga xam ne dafay dog bépp lay weddikat ci ay lay yu leer mooy adibu suufiye maanaam su dee ne am nañu adib mooy bindikatu suufiya moom la waaye su fekkee ne udaba yi am nañ suufiya tamit Mouhamadou Hafiz mooy suufiya bi ci bind ci insha mooy bind sos su fekkoon ne jotoon nañ ko bon dana leerloo ci moom subaab aji bénkéen maanaam ku gistoon bu fekkoon ne ku bénkéen la ku ko jotoon da nga leerlu ci leeram waxin la
mooy borom xam-xamu fiqhu suufiye suufiye boo ma fekkee ne am nañ faqih mooy seen faqih waaye tamit fuqahaa bu fekkee ne am nañ suufi moom mooy suufiye fuqahaa mu ne fan lay ñeexalee maasam gi ñuy mën a xàgg ci tàmbali kaayam bi maanaam moom fi mu tàmbalee maasam gi naka la ñu xamee xàgg fa waxuma laa nag di xàgg ci xemu kaayam bi moom bitéem bi boo ko gisee Mouhamadou Hafiz mu ngi ànd ak mbindeef yi di def ak ñoom lépp di wax ak ñoom lépp waaye bitéem bi yëpp mu ngi ànd ak yàlla koo xam ne dafay fëgg xol yi balaa moo xàgg ci nopp yi bu waxee rek xol bu mu dal rek dafay fubbeeku balaa moo xàgg ci nopp yi boo xam ne dafay toj doj yu gën a dëgër ak miir yi maanaam waxam ni su fekkee ne xol lu mel ni miir lu mu dëgër bu ci waxee da koy pénétrer dugg ci loolu ci tënk rek moom la ñuy jël ci Mouhamadou Hafiz moo tax borom xam-xam loo xam ne àddina yëpp xamoon nañ ko ku toox loolu waxoon waaye ku fonkoon ni fuqaraaw yi da daan toog ak ñoom di jaxasoo ak ñoom di wax ak ñoom comme yónnantu bi rek ak comme cheikh moo tax ku doon nit rek foog nga niil ko ci melokaan yi kooku mooy Mouhamadou Hafiz Shinqiti bëri woon na ñu koy weddi nit cheikh bëri woon ñu koy weddi waaye waykat bi dafa waxoon ne wal munkiruuna salaasatun hum jaahilun aw xaasidun aw xaaqidun sheytaani wa jamiuhum law shaa rabbuka absaru wa tasaabaqu lil wardi duuna tawaali lakin maxsuusan bi xadrati cheikhina yarqa wa yusqi munkirun wa yuaani mu ne ñi weddi ñëpp daal boo leen seetee ñetti catégorie lañ ku réer koo xam ne dafa xamul kooku moom bu xamee rek weddem gi dafay dañ ak ku xañaan ak koo xam ne nag moom dafa nëbb kañaan koo xam ne moom passé na xaasib mais xaaqib la mu ne kooku moom seytaane la mu ne ñoom ñëpp nag bu sooboon seen borom ñu gis dëgg njëkklante dem rooti ci du du négligé wante nag ki am sens mooy ki nekk ci hadratu Cheikh Tidiane kooku moom dafay yéeg rek ki nekk ci hadratu Cheikh Tidiane moom bët bu seen ma ngay yéeg maqaama yi dem rek mun na nag muy texee di ki ko weddi moom dafay texee di rek di nekk ci coono rek moom loolu Mouhamadou Hafiz mooy ki taaliix téere bi te da ngeen gis taaliix si kanam lu tax ñu koy indi waaye tarjamaam bi ëpp na loolu ndax lii yëpp ci tarjamaam bi la ndax borom xam-xam bu yaatu waaw tarjama beneen bi mooy tarjama yi nga xam ne moo taalif ifaada bi mooy Nasafi mooy itam kii moo ko defal tarjama Mouhamadou Hafiz moom itam Mouhamadou Hafiz moo ko tarjama mu ngi ko jëlee ci Kashful Hijab bu Sukayri ji moom foofu la jëlee tarjama bi Sukayri ji moom moo taarif ki nga xam ne mooy Nasafi mu wax ne huwa radiyallahu anhu albarakatul usma fi l anami arraqi fi lmaarifi li arqa almaqami alaarifi al akbar والولي الأشهر في المحاسن والأنوار والمعارف والأسرار الفقيه الجليل الشريف الأصيل المقدم البركة سيدنا طيب السفياني الثقفي ابن سيد محمد ابن مولاي أحمد ابن سيد محمد ابن محمد ابن عثمان ابن محمد ابن أحمد ابن محمد ابن عيسى ابن عثمان ابن إسماعيل ابن عبد الوهاب ابن يوسف ابن سيدان ابن عمار ابن يحيى ابن عبد الله ابن محمد ابن أحمد ابن سيد محمد ابن مولانا إدريس ابن عبد الله الكامل ابن حسن المصنع ابن سيدنا حسن السبت ابن سيدنا علي وسيدنا فاطمة بنت سيدنا مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم bon moom surafaay la mook Cheikh ñu ngi dajee ci Idriss Hasan yi la bon Chérif la boo xam ne mook Cheikh ñoo bokk wante xam-xamam bi boo demee ci Kashful Hijab da nga gën a boo ko lii da nga gën a xam
kan mooy Sufyaan yi lii yëpp ci tarjamaam bi la xam-xam yi mbooleem moo tax tariqa tijaan di defar ñu fi nekk ñëpp ay géej lañ jàng na li ñuy jàng yëpp jaamu yàlla ba yàlla defal ko ay futuhaat waaw mu ngi faatu junni ak ñaar téeméer juróom fukk ak juróom-ñeent ci gàddaay gi ñu suul ko ci montagne bi ñuy wax Jabalu Safaraan ci biti buntu baabu Ajisa ci Faas boo demee buntu bi Ajisa te boo génnee si buntu bi am na jabal bi nekk foofu lañ ko rob moom itam ci muqaddima cheikh yu mag yi la yoo xam ne yàlla mayoon na ko xam-xam bu bëree bëri ay sëtam ñoo doon nekk muqaddima saawiya bi ba ci ci mujj maanaam bi ñuy njëkk taalib ifaada bi jamono jooju bi ko kii njëkk di salaa booba doomam bu ñuy wax Seydi Tay moo fi nekkoon di muqaddima saawiya cheikh bi gannaaw bi am na fi doomam ji ñuy wax Seydi Ghali moom moo nekkoon muqaddima saawiya gannaaw bi Mawlaay Idris ibnu Abid al Iraqi mu ustaas bi jamono ci université bu Xarawi yi moom itam nekkoon na imam saawiya ñoom ñëpp ay cheikh ci taalibe cheikh bi bon Sufyaan yi moom moo defar moo jël waxi cheikh bi saraa ko amma cheikh moom ar tarjumaam yi lu bëri la xaju fii maanaam duñ dugg foofu mën naa am ñeneen ñi waxtaan dañ si wax waaye am na si tarjumaam yi ñoo xam ne defal nañ tarjuma cheikh te nekkuñ ci tariixa bi ak ñoo xam ne ci tariixa bi lañ bokk am na si ku ñuy wax a Cheikh Mouhamad Bachir Safir al Madani ci téeram bi ñuy wax al Yawaaqitu Samina fi ayaani masabu alimul Madina kooku indi na fi tarjuma cheikh bi téere boobu boo fa demee da nga gis mu wax ci cheikh bu ñuy wax Seyd Mouhamad ibnu Jaafar al Katani ci téeram bi ñu tuddee Salwatul Anfas moom itam indi na si tarjuma cheikh ak borom saaxibul istisqa fi axbaaril maghrib al aqsa téere lañ tuddee gëstu xibaar yi maghrib bu sori gi moom itam indi na si tarjama cheikh bi bisu raabi ak ku ñuy wax ustaaz jëli cheikh Mouhamad ibnu Mouhamad al Maxluuf ci téere mi tuddee sajaratu nuuru sakiya fi tabaqaatil malikiya boobu tamit indi na ci dundu cheikh bi mooy garabu leer sell gi nga si ci tabaxaat mooy di génération ngirum Malik maanaam tabaxaat mooy ay délai ak ku ñu wax Yusuf Cheikh Yusuf ibnu Ismail al Nabahani ci téere bi mu tuddee jaama karamatul awliya ci awal moom itam indi na si dundu Cheikh ak ku ñuy wax Cheikh Abdourazaq al Baytari ci téere bi mu tuddee xilyatul bishdi fil qarni saalis achar takkaayul mbégte ci qarnu wala bachari wala nga ne xilyatul bachari mooy takkaayu mbindee fi ci qarnu saalis achara bisu awal indi na ci cheikh amaa ñi nga xam ne ñoo askanoo ci tarixa bi te defal cheikh ay taraajim ki ci njëkk mooy Seydi Ali Xaraasi Alaaji Ali Xaraasi al Baradi ci téere bi ñu ci Jawaahirul Maani ak Seydi Mouhamad ibnu Mishri moo doon secrétaire cheikh ci téere mi tuddee al jaami lima aftaraqa min al ulumi am na fii si kii bi copine fi jaamia mooy di dajale li tàggale ko woon ci xam-xam yi nga xam ne cheikh a ko doon génne di si tàgg tasaaroon moom la dajale tuddee ko al jaami xam-xam yi xéemaa nga fay gis boo ko léeg-léeg nga dem sax ba sa bopp bi du ko mën a xat Aliou Naraasi moom mu ngi faatu junne ak ñaar téeméer ak fukk ak juróom-ñaar 1217 hijriya Mouhamadou Mishri mu ngi faatu 1224 ak Seydi Ibrahima al Rayaahi cheikhul islam wa mufti al qutr tunisi
kooku tamit defal na Cheikh tarjama ci téere mu tuddee Ta'tiru Nawaahi mooy liy gëttal wàll yi. ak faqihu Kansuusi yi tamit defal na Cheikh boobu moom nekkoon na benn ministère la woon ci booba ci réewu Maghrib ci jamono sultaan Muhammad ibnu Abdullah booba moo doon ministère bi nga xam ne moo yoroon affaire aj na diine bi moom itam taalibu Cheikh la woon def nga bind na si Cheikh ala alaamati Seydina Arabi ibnu Saax yi moom itam ci téeréem bi tuddee Bughyatul Mustafid boo fa demee wax na fa dundu Cheikh bi Seydi Mouhamadou Sakhir ak Tishiti ak Shinqiti mooy Tishiti dëkk la ci Mauritanie mooy Shinqiti léegi ci téeréem bi tuddee Al Jaysh boobu itam boo demee wax na ci téeréem bi ak Seydi Alaaji Abdou Omar al Saïd al Fouti Cheikh Omar Fouti tamit wax na ci dundu Cheikh Tidiane ci kitti téeréem bi mu tuddee Ar Rimah ak Seydi Ubayd ibn Mbuuja as-Sinqiti moom itam Mauritanien la moo taalif Misaabu Rahmati Rabbaani fi tarbiyati bi tariqati Tijaani am na fii ci téere yi moom itam wax na ci dundu Cheikh ndax ñëpp ñu taalif ci Cheikh rek wala ngaa wax la ngay wax da ngay indi tarjama Cheikh. kii tamit alaam Seydi Ahmad Sukayri mooy xaadi sultaatu bil Maghrib al Aqsa moo nekkoon xaadi bi gënoon a mag ci jamonoom ci Maroc ci téere mu tuddee Kashful Hijab aman talaqa ma Cheikh Tidiane min al ahbab noonu la tuddee téere bi bu ñi kiiraay yi ñi nga xam ne dajawoon nañ ak Cheikh ci ay soppe wax na si dundu Cheikh door a wax dundu sahaaba yëpp. al faqihul Hajuji min Faas moom Faas la dëkkoon moom itam defoon na si benn téere boo xam ne moom lu Cheikh rek la ci doon wax. al faqihul Kanoun itam ci borom xam-xam yi la ñoom Kanoun yi am na ci taarix bi moom lañ tuddee woon Cheikhul Jamaa bil Maghrib moom itam bind na ci Cheikh. ak Cheikh Mouhamad ibn Abdul Wahid Nasifi moom moo def ci salaatu Fatiha boobu ngeen gis moom moo ko def la wax nafaax mu ngi faatoo Marrakech moom ci téere bi mu tuddee alxaridatu boo demee Nasifi moo ko def wax na fa dundu Cheikh. ki gën a matal dajale nag tarajim yëpp ki ci gën a gën koo bi mooy taalif bi nga xam ne moom la Mawlaay Idris Ben Abid al Iraqi moom nga xam ne moom moo doon imam muqaddamu saawi si jamono te nekkoon ustaas jaami yi ci jaamu xaraw yi. mu ne Mohamad Hafiz kii mooy wax Sukayri mu ne gis nañu tarajim yëpp waaye bii moom moo ci gën a matale te moo ci gën a gudd. Mouhamad Hafiz ñu wax ne doyloo nañ lii ñun tarajim yi téere yëpp boo ko demee da nga gis Cheikh dundam bi yëpp même téere bi indi na si ay tarajim yi nga xam ne am na bu mu si tànn moo tax mu defoon ko ci mu taba mooy taarif bi Cheikh Seydina Ahmad Tidiane ñu def taarif Cheikh ci lu rapidement rek mu gën a tënkoo. mu ne Seydi Mouhamad Jaafar Katani wax na si téeréem bu tuddee Salwatul Anfas te ñu moolee ko ci Maghrib nekkoon na moom Cheikh yàlla na yàlla gërëm di kenn ci borom xam-xam yi nga xam ne dañooy jëfe seeni xam-xam bokkoon na ci njiit yi nga xam ne ñu doon farlu lañ maanaam ñu mujtahiduun yi lañ man passé woon nañu di roy bokkoon na ci ñi nga xam ne dañoo boole woon tedd ngaay ban ak tedd ngaay diine maanaam dañoo amoon tedd ngaay askan ak tedd ngaay diine ci yonent bi la bokk ba pare te diine daf ko matale woon ñetti ponkam yëpp muy lislaam muy iman muy ihsaan yëpp da ko matale woon muy tedd ngaay xam-xam ak jëfe xam-xam ak am yaqin te mooy ihsaan ak ahwaalu rabbaniya mooy mbiru yàlla daf si amoon yu tedd yi namoon na si ak maqaama yu kaw yi nga xam ne yu sell yi daf si amoon ci li feeñ ak ku amoon kàttan la ci saay ak baatin ku matoon ak leer la ak i ka leeram dafa matoon boo ko gisoon rek dafa mel ni da ngay gis leer day génnee ci moom ku rafetoon la
ku taaru woon ku rafetoon melokaan bu feeñ la boo gisaan Cheikh rek da nga koy bëgg ndax rafet ga comme yónent bi rek ku leeroon bejaaw la bejaaw mi nekkuloon comme bejaaw ñenn ñi bejaaw mi boo gisaan dafa foog da ngay foog ne bejaaw bi day takk dafa leeroon ba nga xam ne da nga foog ne dafa am électrique buy takk comme ni cristal yi lampe perle yooyu doo gis même boo ko xool fi leen sax da ngay gis muy mel ni day bii ku màggoon xëy ba la malakaan boo gisaan Cheikh da nga koy ragal boo ne ko jàpp rek waaye boo toogee moom rek bëgg ko ba dootoo nangoo tàggu moom ku màggoon daraja la ku siiwoon tur la siiw tamit demoon na fu sori ndax dina ñëw ci waxam ji ne dafa na annaa mitfaxul kabir yar mi min baid man maay kënu gu mag yi sànni fu sori ak xaalam lu maanaam ci ciwteem sori woon na xaalam lu doon njëriñ la waxam tamit lu doon wéy ci ndigal ak tere xataa buur yi sax bu leen santoon dara dañ koy def lu mu teraan dañ koy baax mu ne mu ngi judd ci atam junne ak téeméer ak juróom fukk te boo demee si kii bi ñoo mooy huwa xutbu ci aynu maadi ci Aljazaayir foofu la juddoo fa la màggee ci fegu ak kóolu rek jublu ci farlu ak góorgóorlu soxla woon njàng teel a mokkal alxuraan ñeneen juróom-ñaari at si la mokkal alxuraan soxla woo xam-xam yi usul yi ak furoo yi ak adab lépp lu ñuy jàng rek daf koo soxloon ba man ko ba mokkal monni ci xam mbóoti maanaay xam-xam ba mu jiitu si ba mu nekk si njiit nga xam ne booba amul 20 ans te booba def leen fatwa borom xam-xam bu leen tëwaan ñun dem nañ jox ko Ahmad Tijaan jàng na ci cheikh bi nga xam ne mooy cheikh Mabrouk ibnu Afiya ak Tijaan yi ci waa Aydu Maadi la jàngal na ko Muxtasarul Xalil jàngal ko Risaala ak Muqaddima ibnu Rusdi ak Laxdari yi nekkoon na moom cheikh di jàngale di hubbee am na ay tontu yu bëri ci xasoon xam-xam yu bëri am na lettre boo demee si Jawaahirul Maani yu bëri si Aadil Asim bind na ko ci